وينو كلاكو فنو هالي انكاين دابا ملنا لب لو خمنا ورنا نكو بخرك وخمنا نكو في جوتاي شرنوي ميلا وقولينو عندو أدي نلين وان آي قرآن موحالنو كنو هاي دم كيبانا معنى تفسير ونا ترتيل قرآننا للورين ونبع الذي يتفر بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى به فلا تتبعوا الهوى هذا آية أو هذه لو خبيرا خدوم أو هذا نور ينزل ينزل نون لو هذا شيء لفظه ومنه يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله فدي شهداء بالحق ووستي قسط واتبع الحق معنا مور تفسير قال ننور دوم يو تنتين دوم ننور دوم متواقع جيدا جلد وانسا قلت أولم قلت أسكال أول جوتي وتم دوم الوفران نويني لليد أول ترتيب من هاج نحمي معناه ثم كذينا دليل ورجل أن يكون يوم تجلد ويجي الله ويجي من فيه وهالني إن ينفوه لو أدري من ممسن دي من يوي أمنا لا القرآن جم وقتان وانكرق وافك من يصنع بفجل معنى لا يبي موم لوخ وليجنك موخنا نانو يجنونو موم لا يبي موخ وانكرق دفوران وخنا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله وانكرق دفوران كونوا قوامين لله شهداء بالحق معنى بلجل بلاي أمتي خلادنا سين بكات دفا جاول لا يبي واجنون ودول موم لير الله كلو الفاس بمو نيوي كرم دفا أم بني وخور دفا موم يونا الحمد لله رب العالمين جينا دفا نيو الإسلام أكفا جالي يرمو إن شاء الله واي بوتول دارا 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 تيين soxlu wul ben derem dafa ñew indale li nga xamne mën na ko fajj rew insha allah même bu fekke lolu manke na amna fu muy yonne ñu yonne ko fi mu ma tag ah lolu wax limu bëgg ci yeen moy lima wax na ngeen nek ben ngeen nek ay julit ngen bëggante bi yalla ngen jokkante bokkum bu fekke def ngeen lool lepp lo xamne ñaan na ko yalla dina ko tam bu fekke nak nekkuñu benn xol yi nekkuñu benn bëggante wuñu ñu am ay parparlo ci jamono bi lu bare bare loolu même buñ ci defee ñaan ñaan bi du gaaw wàcc dana am ci wàcc ci boor fi nga xam ne foofu la nit ñi daje fi nga xam ne nag seen xool dajewul ñaan bi moom di taxaw foofu rek kon na ngeen nekk yéen ñëpp ay jullit ngeen
لولو موي لب سي ادنا طريقه يي طريقه يي بولن كخه با طريقه يي نكين غندي مريدي لايني نيب سي دغلا ني نك لب لو خامن توكنا شريعه رك سنة محمد صلى الله عليه وسلم لولو تاريخا بي نبور تاريخا بي ميغي جي ديب واي لب لو خامن باينا شريعه
bis bobu yalla maynako mom yalla sallallahu alaihi wasallam muhammadiya ko la muhammadiya kay waawi dum ko adinda war rek lolu ci maqam al muhammadiya la am ba maqam al ahmadiya bi mom amon nako xamal nako balalo waay bala ci ahmadiya bi kay ci ahmadiya bi yalla xamal nako lolu malik waxna lepp waaw cheikh al malik cheikh al malik halinum lolu indeen de wala dum de kon mi makko muhammad aran kon yalla bi muy def lolou bobu jemme muhammad bi ñewul leer bu ko yalla soxla ci mom rek fajj ko rek lolou la ko defé leer bi nga xamné le ak norm nga ndax on alla soxli makko on wadé makko on mana woni ina rewa alla ina wadé golla alla ina dum gëna kan ku muhammad etu aran fofu la nekkon di jaamu yalla ci martaba yoyu bala muhammad bi ñew kon do ari nono yetti mana no wirani kon der mana alla lowi dum ha yimbe mbawa dangel ko mbay fi wallahi way bu ñewé ba mu nekk muhammad ci laylatu isra bi la ko yalla sol xam xam bi nga xamni nit ñi soxnañ ko ci mom ko fa ci mana ha jone tabligh ko ko yetti na dum ko li nga xamne mom moy jotali yenente bi mu man ko def ya ayyuha rasul fallib yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga jotali li nga xamne yonne nañu la ko wacce nañu mo ci yow ko hero ni ko ganda fotane yettindina kam ko tan jey dum mo na hero dum ha yow mo na ha amna lo xamne nak lolu mom rek mom la ko yalla jeglel lolu ba legi mom rek moko mom ko ko ganda mo foti hollu dum kadi mana be ganda be keri be makko kam be mana ha joni ci se makko way mana sahaba be be na kadi ha joni kam be kero ni dum kadi amna yo xamne lolu dafa nek lo xamne ñi nga xamne ño sisti mom ci sahaba yi ño ci ñoko mom ba legi ñom mom martaba bok ko heddu ko non umum shari'atu dum kam yetti ni li dess nak moy sharia bi nga xamne julit ñepp ño ci bok ñoko bok lolu mom fofu haadi jotali nako bayu ci dara non way nak e gam ko ko allo rokki mo ko fof mom diko yalla may lepp dako tafi umare wa allah lutax moy jaamu yalla ha koy de makku ina buuta ba ay tankam di neewu ni naam ni mi ngi laaj mo señ bi umare wa allah mi ngi jaamu yalla ci guddi koy de makku ina buuta ba tankam di neewu o habare du makko muy takbiram sabahab ndax xif umilila illa qalila yalla ne ko jogal ci guddi ngay jaamu yalla ba tuuti rek mamu dess tuuti rek badalo nisfa yalla ne ko nak legi nak badal bi moy ci walu nahwu legi moacce ci guddi bi xaj bi mba ñettel bi mba nga wañi ba nga jox Allah mana wada mani jagle na mako jagle mu wi mare wala kat yalla nak mayna ko lim ko may ba pare jaglel ko lim ko jaglel ba pare muné ko yit jogal amr jogal fel amr la jogal ci guddi jogal tutax ko yami ko mo ko de ko jox ndigal jogal yonante bi am lolu nak ba pare ne la do dañi dum ha gas ni woné rew da Allah mana ha hakam ko war mako tampi mu nek ci jaa di jaamu yalla ba tankam di newi dalla mako na kad hebe ngandi pyramid am nañu ne dana fanane non ta ci am ñu reer ba muy wata ana kuy am ci yeen mana ku mu na reeral kel yonent bi sallallahu alaihi wasallam ba muy laaj sahaba yi waaw tay ana kan ci yeen mo mana jox reer wa ka yeren bi sallallahu alaihi wasallam ta xam nañu na kay mom adina bi yeb bu ko neex yalla defal ko ko wurus adina yeb nang la waaw te ñom xam nañu ne mom bu fekke bëgg na mom yeren bi sallallahu alaihi wasallam adina bi yeb yalla defal ko wurus waaw yalla defal ko wurus ati du ko yaqal dara ci martaba te lolu du yaqal yeren bi dara ci martaba mu bayu kërëm mo ngi mo bayyi mo bayyi soxna yi goro ñepp di ñew di fanan te ke rew lu waral lo nga ñew nak yow bo rewul yow nak nga ñew bo rewul rek amul lo rew
amulo reer rek ngay yuuxu yalla sax jaamulo dar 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 yalla mayu mo yalla mayu mo yalla mayu Allah même cheikh oumar ñom ak ñom cheikh tidiane ñom ak ñene cheikh abdul qadir jilani ñom de ñoo ñak jaamu yalla ñu am lu ñu tam bu be mbangi abe ndewi allah abe ndani ko be ndani yow nak nga bëgg tuddu ne law rek yow nak nga bëgg jaaxaan fana ne law rek sa gennaar yu xonk la la daana ni ama jëf ci jaal jël bu xonk ma wadeo nga na yalla nak ma may biya allah xam non bu la mayul nga mer so rokkani ma ci ka wala nga di wax ak mom di ma yalla mayu ni xajna ma li wala diw momako xagn ya xagn sa wala mu ñu ko xagn ya ko kay ni ala ka hay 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 min ko dum di dum kam mom de liñu digal moy nañu ragal yalla nañu jaa ay sey dum kam wala haaju mon dum ko farbalam min allah man mo dante mom mi defuma ko lolou problème mam la digandam ak yalla ci yoon waay li waxam na xass warna len ko santane gam na len ko santane mo ko yalla ndi ay ko dum de ma waal ni dum la ñen jamu yalla ko len allah ndewen allah jamu len yalla ndewen allah jamu ndewen allah ndewen allah lol mo len di ñeneen de ko dum de woni ko nafaale en ñun serigne ci dey gam be serem be li lañu leena ma ko dum tambe jogani en dum ñu poti halan dum be poti halan de en leneen ne ko amul ko en ci ko ala wa wala ku wax ne am na ko kala kaal yo ñu jogi lu toñ na bokkam toñ na taali toñi war mu toñi al be be ci ta bar ala yene to bi woni na le re ta ala ko ko na yam ko ba ur arab تو امر انا كرته اتفرج انا بجواب دي تو واخنا سين المساديه ما دكو تي انا بودو يانو ني لا ما حق ادي حاجه ما ndeen non ndeen allah kule allah nagen ragal yalla allah nagen ragal yalla nagen ragal yalla ngi jogimi mom la am lima len muna wax ko dum woni ko waawi halande amna lu ngeen won ko be ndondi kam non amna nak lu ngeen ko yenu malank mom mo lank tan ba sali o wa tan ba sali nangu mako elde o wi hando jabal dum hando jabal dum jangu lima mun li dal ko waawi ko mun len wax rokon dum wa no rokon moy li wotum do pa ci dess li nun ak yeen yep yam ci yalla ngey di ko len fofu to alla to na ngeen ragal yalla ko len alla ngeen jaamu ko ndewen alla tattaqullaha yaj'alukum suul kuli alla alla wadana on furqana wa yukaffiru ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum jabtum mu ngi len nuy man yattaqi allaha yaj'al lahu qala lan kullu alla alla wadan ma akhrajan akhrajan mawadan jaltul gal kala ko nadda ko tiidi tiidi wa yarzuqu alla hukma do nanu da aya ko ra ye ni ngeen bugu way gay on goddum be ni ngeen ko mo no ko mo no ba ba ngeen
bayu ko la ngeen na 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 am ci ngeen na o sayyidu allah aliyan en nani en ko mbi en battal don ko allah li ko yo allah waron en non ko jitten ko wa wa gas liñu wax lut ko mbi ko ben do li kam cheikhou mar no oy limu wa ko la yeen de yeen limu wa ne oppul de yeen def na pomp de yeen do شيخ عمر li nga xamne maam cheikh oumar liggey nako ak limu def tay li faaji do wadi di ak tay li nga xamne talif nako hay so ko rima hawa ta meme bu de rima hawa be rek la ndax man mën na def lolu ndax mom mën na def lolu ngeen la yaay cheikh oumar ñu ne nak ah yow yaay cheikh oumar lanka nako de o jaban lu de dama cheikh oumar to na cheikh oumar de sama khalid ba se ñab سيدي كو الحاج عبد العزيز الدباء سمو صاب بابا سيدي بانو بيبي نوان من خيل بان من سمو بابا نان مار واخما يين كو وار ماكو تو ما مننا واخ موي موي علاج مالك ام واي مي دي فو الحاج مالك ماكو لوكا هاي موم باني سا نانا نانا موم كاي موم غاي بو خامونا سا علاج مالك نكون جام موم سنتي اوي بان هاي اون دو ويدو علاج مالك دي قال وي من دير سم عندي لما وني ما جاء مالك على جمال ما جاء مكو سنت من يت الله من على جاء ونا بن لو يت دي شي لام منام كان بو حاج دي من جام لا وني مو ايوا على جمال كندي بي ما لا جوني سو الحمد لله كشيخ مروه قال لي كفر كبير لا وجد ñu né biñu waxé né ala jumaali lepp lo xamné cheikhou ma defon nako mom itam mi ngi koy def o wi bu min de ci ma andi no mune mom mawdo mune man de ma xamone mom mom koy netti ci dabba ñu am dañu dabba wuro wuro god hakul mena lugo no ko wete pal jar sa raw jar sa wala ayna ma ayna ma ayna ma min gadi ko tam min dewi don mi len juro ayna ma kiram bi nga xamne mo nekke digande ci rawon min gadi don mi do wonde mamoudou kan jaaron nañ ko tek mi nga ande goor gi nga xamne moy mamoudou kan mi wonde mana harouna li mi ngi ak harouna li mi wonde mana ha joni do aliou an mi ngi ak aliou an on kam mi no wuri ha joni mo mi ngi dund ba legi seigne abdou halane amin seigne abdou moolen wax ni wi so tayme wi alhaj malik wi so andino khadju cheikh oumar buguna ke rek mom kam taxena sax mo wi kanko kanko seigne abdou wi alhaj malik wi kanyum so tawino yanana nooma tan rawani cheikh oumar rawani yino do cheikh oumar rawani yino do cheikh oumar cheikh oumar rawadu bo buggu cheikh oumar rawadu nalda tawon yino cheikh oumar yino nu wonde mo ene wonde do e mudum so andi ndun hen yidima so andi ndun rawadu ene yidima kanko al haj mali ene yidima mo nena lelo de na ko ci tay kam ko ni mala ma hanga ne gam ni tu bari ni wax ni tawi non ko yimbe moddi be kali kalo hala tala jumaade kam ngi no mo sen tuba ñom ak cheikh na cheikh salim ñom nek ni ci bu xon ko o ye de ngandi de fo ki tam rek ala bali e sey touba e cheikh sade ali ak mo mel no e banandi e mabbe ci ni ci jekki e adina be be du jamono bi tay tay kay mom ay gana on a jamono hande o jatto de tantaade e maro ay sey chan sey nur nene ko na pedo kam chan sey nur wi e kam ko mana kam ko chan sey nur kam ko chan sey nur ala jerawan go al hajaro han gom ala di tour jano hadi toure e chen na gon do wax ak señ bi nga xamne mo nek wax ngay ndare ngay ndare señ ngay ndare waw cheno aliou ba tungumbo ak señ aliou ba tungumbo ni andambelo hali hen chen daram kono go mbi hebe jano gesseto alhaj malik
من فتنا لقى وقلنا على جيشنا درامة ولا وقف واي عندنا نيو جدم كتوني جبوا على جمالك ندفن على خبصار على جمالك نمكو دفعل نمكو توقع على خبصار أم بين تالي ببوك اندل بوتلو نبام سيرم أم بين تالي ببوك اندل ديونيور hay hundu ala ko tali be so na ma na dewal Allah tali ñu dalu du jaamu Yalla joni no legi nak Allah jaabe ni be Yalla nangul leen ba enen pesu ngu joni ba ñun ñabal ci tay bubu rafet amna ciabinin amna ciabinin amna genar ken waxu ko gertoore ga may goor ala Allah yu Monsieur, Kitabal, ak ñeneen ci do chetu cheikh mari e wofe ko ngandu da hen ak set même yel set yenen ci bi ko am ci yel jaamu yalla kala hen japp rew ni am place bobu aw dañu on kala do ko defal ah non ci dañu ko ko defal ma wala dum ma wala jaamu ci yel yalla kala hen no taalu nelaado tap lu ko wala dum rew ko wel dum dana tey hadaaya ma yaamu jagg hadaay durante ala fiye ci xassante ene habe ene yennundi re والله كجامو شي ني يالا قال هي نون جابت ريوي الله توب ريوي الله ني ماما ملون نينا ماك ثاني كو وانوني كنا ريو هين اوما ريو هين افينا تامك يو دو خي غانا انا ديباس بيا هاند هدو يونن يونن تاي دولا باين نون لا لا في اتي تامو اولي ياوي ديف نانيو لي اني واليا به داني دوم دو شي باركيم اي باركي ما يو ديفال في سين اي دوم دا مبارنا بي سي ما سانتو ما سين ما ساغا نون تاي ني نو لا لا صلى الله عليه وسلم دي نون ان انت هاند لا بن لا ها ديفن الله Fatima mom mi ngi ci maqamul ulma
والديها موت يننتي صلى الله عليه وسلم معنى ظاهرا وباطنا في ظاهر اكتفاج تصرف بيوننت بدون تكيب في عالم الغيب قال كون لا رو ودن نو غمبير ميدي وفي عالم الارواح يب تبني عالم الارواح فوف اجساد يب اتبلي فوف يلا ما نكون من فاطمه الله روكي نضم ita askal wadani dum sawadan dum ya fatima la awni anki min Allah sa jula ya hora ya itan askal ma an fatima dum wanda bi yabdo ko ay moni min nan jangu bi wa wa haydan de mato Allah ay wudi jangu ya bayna yadi Allah jangu ya so Allah anti wa rabbuk ani joma ko ana beri dum min ko anti ne amani hisse ma so tawi ana jula ya hora ya dum ko mo amli ci Allah ta Allah ma na yi yonenti wax ko li way yow way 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 jamu yalla way way ngay wax na man amna way way na ngeen jamu yalla way o yaa ñewen alu ak yalla baax ko baax na ngeen yalla lu ngeen mun ndon den ko baaw den na ngeen yalla lu meen mun serin ne yalla lu mun cierno badika cierno rondo ko baawan da way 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 sherifa wi yenati na ngeen yeno li ngeen mun ba am sherif ne kadi ko gonda taarum dalal ko fofde rono ko baawda way ya sherifa ya ngena ngenu dimbali way ndax yeen rek yeen rayu kay yeb he won on sherifa be malle min min al miskinabe be on ngoni fotbe ñeemti neen way ku ngeen royu way way sonnal ngeen son on tampine ala on ñeemti naali de on tampine nit ndax ñu bo be defé ñi a sherif mo ngeen nek su tay awani ko wala du ya wala de ko sherif ko li ko jang ma sherif nañu wada ci baade bu wara bi de man wat taalum na laal wadi sagamin attachement non de ante den feewi amna lu len jigna won ko ngandu da non jigna len ay way en way wonde do mon do wonta jam way tenen bu ko defé taw so goddo wadi la budde ñu hasaba on ma hasaba ki ci dessel na ko heddi go non duma len ko wax ndax wax won muftum o hala ta wax duma len ko wax ndax bu len ko len muftum xama walaf nañu wax muftude muftuma di ñap tu len bew de no bes ngu du wani ma bes go cyan mo ñaanal na njabot ko be ñaagi do ko fof do lepp li nga xamne mom lañu ñaan nanguna ci ben façon mom dana nangu def ci ñaan ci ben façon man ak yeen tanko emen fof enen fof ku ci tane Allah ñun ñepp ñu jublu fa Yalla ñu baalante haq ñu baalande suñu digante ay ah ndiafundirene ko emen ndiafundirene ko emen ñu baalante kala tikku ndir noobe ñi nga xamni ñi melante won wala rek rek ina hakku wala rek rek nekkon sen digante be ndiafu ngir ngeen baalante mi ran day mon non mom nak mu bok ak ñun ñu ñaan ñu ñaan Yalla suko defé suko defé sel suko defé day en badi ko wi ko on sa kam kan o yante men en ko ñago dina ko waxe won ci mbolo dank
dem warona setal bu baax mbolo bi nang buñu ñaané buñu démé duñu wax rek cierno bi rek mo ki buñu ñaan nang kay du man rek la xana kay ñu ñëpp Allah jaarama ci yow ko kadi ay rawu jaarama ci yow mo ne kontane ci yeen ñaanal leen ñaanal leen tam ko kali bi kam mo ni defo bi ñi nga xamne ñoo fi toog ñoo ne yeen ay toggu yalla wax ba day mat mo jere ñi nga defal jamm ay wa tala heen taali ko fofu ñi nga xamne taali bi da ci yeen serigne bo am serigne bi nga xamne mo nga am nga yaakar ko ci yalla nga yaakar ko ci yalla Ma la gin suma serigne mo la gin ci yarnam mos na ko wax toujours dana ko wax ci sunu mbokk talibi o ma heewi halde e ndal albu be man nit bo la nga xam ngeneela egg fu mu eggon o ma wiya wonde neddo o hadima andu de place makko e bural makko yo taw ana yetti ma don taw ba nga wessu fof ha njawta don lolou nga war wax ki mo gin ko wala ki mo daawide kaari buri kaari Allah jogi ko gelal murum kam wala maqalu allah ngur andak nga xamne halam wala kaddam jefam wala kaddam dina jema yebal yalla don nak na gen ko gelo ko sunna ci na den rew ko den allah ndewen allah e min non ko dum tan ko ngir da ko non min ngi non wane ko non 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 ko non
الله
ko ɗum daɗin yiɗi ñagade. Eyyi ko haali hankkadi. Kono ta ko félicitation haali. Haalde caggal mum. Bismillah. Kono ɗa ko gila adana nde dini ƴeewe kala kaalowo. Ala mbaɗa daren to fewji ko ɗum waɗi a jaɓani ɗum ko moƴƴi. Almami.